doxoo ci lu koy bennele ak luy jagal liggéey bi xanaa di xajamal àndu mbooloo mi loolu yi Sëriñ Tuubaa nee na day jur ciiraay sa diggal sa borom tabaraka wa taala. xam ngeen ne mbooloo murid bi mu ànd dayra li ñuy tuddi dayra lu am solo la te am ay secret yu rëy rëy sax nag. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ëllëg am na fa aw nit ñoo xam ni ambiyaaw yi dañ leen di ñee shuhadaaw yi dañ leen di ñee te ñoom duñu ay ambiyaaw duñu ay shuhadaaw. biñ ko laajee ñoom ñooy ñan mu wax ne ay nit la ñuy doon yoo xam ne taxaabu bi ruuxillahi taala mooy ñoom yàllaa leen boole aw askan boolewu leen alal ju ñuy séddoo boolewu leen ab commerce boolewu leen yàlla rek moo leen boole nga xam ne buñ dajee yàllaay tax buñ teqali ko yàllaay tax loolu muy dayra. xam nga am na beneen xadis boo xam ni moo ko gën a leeral boo xam ne dafa xam ne suñu borom dafa xam ne wajabat mahabbati lil mutajaalisiina fiya wal mutabaadiliina fiya wal mutazawirina fiya mooy ñi nga xam ne dañuy daje ngir man ànd ngir man di jokkalante ay teraanga ak hadiya ngir man di ziyaarante ngir man nee na ñooñu faw dama leen di soppal sama bopp moom suñu borom tabaaraka wa taala faw da leen di bëgg wajabat la wax. kon biir mbooloo mi itam xidma bi war na cee feeñ ci kaw yow nga nekk